أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi nga xam ne ñooy safoo di topp ak di bàyyi xel ak di suivre seen chaîne bi di Siweul TV siweul.net noo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di amaan bekk di dellusiwaat ci naafile weeru koor gi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ñu nekk ci guddik fukkeel gi ak ñeent sëriñ bi di wax ci téeréem bii ne guddik fukkeel ak ñeent sopp nañ koo xam ne da ci julli mu julli ci juróom-ñetti rakka yi fatiha benn yoon la ak isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon ñun lu baamuwaat ko juróom-ñetti rakka maanaam 8 rakka bi nekk fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi muy suratul nasri juróom-ñaari yoon mu wax ne képp koo xam ne def na ko dana am ci ay ngeen lu toll ni mel na ni ku saraxi junniy dinaar yoo xam ne dañoo nangu sarax ba ni ko noonu goreel na junni jaam leel junni ñu xiif te des na nangu ak julleem ak kooram te des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira yépp te bu bis pénc ba dana bokk ci ñi nga xamee ne duñu jàq duñu tiit te des na ko ramuloo ci ñoo xamee ne sawara yeewu na leen ba ñu war caa tàbb lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te ñooñu nga xamee ne moo leen di ram ñu leen di yóbbu àjjana deesu leen xisaab nag ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiix bañ mën ko taxaw ci gën jaa rafet aw taxawin tamit nangul ñu ko dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm insha allahu taala ci yeneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين